yow alxuraan xam naa sa waaja wii naa jàmbaar ja dëkke woon durus la dem naa. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi ngi sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala di julli ci yonentam bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam, di jërëjëfal Sëriñ Tuubaa, di leen sant di leen gërëm, di nuyu ñëpp mbooleem ñi fi ñëw démb ak bërki démb ba tey jii ñi fi ñëw ñëpp ñu ngi leen di masawu coono yi, di leen jërëjëfal, di ñaanal ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoo bokkoon bis bii doon ko taxawee tey jii suñ borom teg leen ay nattu ba tax na teewuñu fi, wala suñ borom mi leen fi indi woon soxla leen ba delloo leen fa moom ñu leen di fàttaliku ñoom ñëpp bàyyiwuñ ci kenn, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi ñu ngi bàyyi xel ñëpp di fàttaliku ñëpp, ndax ñun lii duñ ci dara, dañoo ñëw fekk ñu defar ko ba mel nii rek ñu ñëw dugg loolu rek lañ ci am. li ki nga xam ne jàngkat yi dañoo ñëw fekk ñu defal leen base bi takk leen rajo ñëw génn wane seen yéene, ñun liggéey bi loolu rek lañ ci doon, duñ ci leneen. dañoo ñëw fekk ñu defar ko ba mu mel noo xam ne ku ko gis bëgg ko ñu ñëw rek ànd ca, waaye duñ ci dara, defuñu ci dara. ñuy sant gone yi nag di leen gërëm bu baax a baax, niñ ko baaxoo def ñaare bu ñuy wax daan dañuy wax ne ñu ngi yëkkate suñu kàddu teg ko ci loxol Sëriñ Mor Diouf borom daaru ak daaru salaam ak bustaan ak daara ji, mu tegal na ko ci loxol jëwriñ Abdoulaye Diouf mu tasaareel na ko ci njaboot gi yëpp. ñaare noonu lañ koy faral di waxe, te loolee ñuy waxe mooy dëgg ci ñun, ndax gis nañ postéef bi, gis nañ coono yi. lii Modou wax rek firnde la ci. am na ñoom bu doon yoon sax dañ koy woo téléphone, buñ ko séenee ci yoon it woo ko, waaye liñ def ci moom da ko yàqul moo tax ab yar loolu lay jariñ. kon loolu mu def moo ko war, ndokk ba nga ko xamee def ko. ñuy yëkkati kàddu it di sant maam Abdou ñoo nga xam ne moom nga seereel ne këram génn di daal. buñ demee Ndakaaru it këram la ñuy daal, ndax ca naar la ñuy dem, koo wax mu ne yaay naar, kon ci moom la. kon bu ngeen ñëwee fii daal ci moom, buñ demee Ndakaar ñun ñëpp it ca naar la ñuy dem daal. diir bañ taxaw ni bay bi ba tey amul benn réunion bu ñu wasa réunion fenn fu dul foofa, xanaa dara xew ñu dajee fii ci kër gi, waaye bu dul loolu buñ demee Ndakaar ñooy jóge géej ak caara yi fépp la ñuy jóge, waaye kër naar la ñuy dal. kon bu ngeen ñëwee fii dal ci kër naar bi it da ngeen ni cee fekk ñun ngeen ñëw ñu xam ne xajoo na leen, te bu ngeen fa demee du ngeen fa am lu leen naqari, du ngeen ko fa dégg. kon maam jërëjëf, gankat buñ la ko dénkee bu la santee jàppal na ñëpp sant nañ la, te lu mu fa gis bu demee mën na koo nettali, waaye lu mu fa dégg it bu yeggee mën na koo nettali. kon ndokk buñ fa déggee loo xam ne lu muy sagal la, di la sagal di doon suñu tiitar ba wax ko fii mbooloo mi yëpp dégg ko. kon alhamdulilah rabbil alamin, yàlla na nga leen yàgg a dalal ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina. ñu sant jigéen ñi nga xam ne ñoom it ñoo nekkoon ci waañ bi di sonn ba gan boo ko amee bëgg koo teral, bu dee yow rek teraanga ja du jekk du mat, waaye bu jigéen ñi duggee ci waañ bi génn sa teraanga dina neex ba gan ñi ku ñëw nga mën koo teral. lam bàyyi këram sax mënoo ko koo defal, waaye nag dangay waree sa yéene rek mu xam ne yëg nga ko, loolu rek a indi li. waaye li ngeen bëgg liñ bëgg ci yéen mënuñu ko sax, waaye nag yàlla mi nga xam ne mooy mottali, yal na yàlla yàggal ànd bi ba li bëgg ñu def ko. bu dee yéen ñi nga xam ne yéen a doon jàng ci njëkk a tàmbali ba ci yéen ñii mujj a jàng sëñ Nourou, seen nuyoo sëñ Talla moo ko yor. toujours bu ngeen dikkee moom ngeen dikkal, moom di seen jaati gi, ndax kër gi këroo njaboot gi ak njabootam, ay rakkam ak ay jarbaatam ak ay doom ñoo fi nekk. kon bu ngeen bokkee liggéey bi bu ñu topp ci seen ginnaaw, bu toogoon këram loolu ñëw fekk nañ ma kër sëñ moom bi sàngam, yàlla xam ne yéen ñëpp di ngeen ñëw, ndax lu ngeen séq la. kon bu ngeen dikkee moom ñun mën nañ leen a bañ a sant sax bu neexee, waaye yéen moom bu leen santee rek doy sëkk yóbbaale noonu. kon ñi ngi rafetlu liggéey bi, gis nañ posture bi, gis nañu yéene ji, njàng mi neex na, aw na aw yoon. li sax goro yi di wax ñaan leen, day am ñoo xam ne duñ fi fanaan, lu mu guddi guddi léeg-léeg dañuy ñibbi. da ngay gis koo xam ne mus naa jóg waaye coono jàpp na ko ba nga xam ne
du mën a jóg day toog rek loolu te waral sax gone yi léegi di wax waaye bu ngeen fanaanoon di jàng ba bët di set fu ngeen tourné gis nit ku toog seen ginnaaw ndax njàng mi kenn du ci doyal ñoom la woo xam ne borom defoon na ko ba mel na mu war a mel jëriñoo rek ci des te kenn du gis sa njariñ di ko wan ginnaaw xanaa ku liggéeyut mbay mooy gis luñ defar ba mu jàkk ba nga xam ne ku ko xool jàkk ku ko dégg jàkk ku fa toog jàkk nga wan ko ginnaaw parce que fi ñu koy dégloo na suñ soppe boo xool rek Cheikh Saliou Mbacké ne dañ ne de xadis yi dañ koy yàq ma ne ndaxam fu ñu koy yàqee rek kenn du fa yàqoo te nag fu ñu koy defaree noonu lay feeñal kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yàlla li ngeen bëgg yéen a ko xam yal na ci yàlla defal bu kawee seen jot ci barkeb Serigne Touba di sant doole yi nga xam ne ñoo taxawu lii ba mel nii ndax wax dëgg yàlla jàmbaar lañu te lu ñu defit kat dañ koy xeeb di ca jiital Abdou Diouf ak Mor ak Abdou Karim mais ak soxna Soda ak ay rakkam ak Mayem Pël ñoom ñëpp kenn ku ne wax dëgg yàlla lu man def na ko am na ñu ñëw ba joxe seenu liggéey te ak sëriñ fii ci baas bi sax fi ne ñëpp jóge dafa tey ji ba caareen sax dégg naa bi mosuma leen a gis tey ji jóge nañ ba caareen ñëw ci bis bi ne mënuñoo ñàkk ñëw te loolu yëpp ak yokku la kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di ñaanal nag ki nga xam ne moom la yàlla teg ci kër gi muy borom kër gi muy sëriñ Mbacke Ndiaye yal na ko fi yàlla yàggal may ko gudd fan ak wér gu yaram yal na ko yàlla sàmm ba li mu bëgg liggéey moo ko xam suñ borom defal ko ci lu kawe njortam wax jooju yu nga wax léegi nii man ci moom laa ko jànge fu mu dem di leeral ginnaaw ku fi jógee dafay wax ne lu kenn moomoon te duñu ko ba bët bu set bu wut mu ca dolli bu ko mooroo séqee du leen doy xanaa kon doy na rek waaye doy moom moytu faa am kon kenn ki moomoon duñu ko ba bët bu set bu xëy lu ca dolli bu ko mooree séqee ñëw bëgg leen koo séddale kon lu doy moytu faa am xanaa doy na rek yal na ko yàlla sàmm aar ko defal ko jàmm ak sutura ak tawfeex ba lu bëgg moo ko xam suñu borom defal ko ci lu kawe jortam ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina ñuy fàttali ko ne mbooleem ñi nga xam ne ñoo waral lii ndax sëriñ yi kat dañuy wax ne bis bii kat mag ñi àndoon ak maam Abdou Ndiongue ak sëriñ Mor ak Ba Abdou Karim ak Ba Ablaye ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ndax nee na sëriñ Mor fa nekk bu ñu fa fekkoon tey teg ko ni lenn ndax ci kanamam jomb na koo nekk bàyyi ñoom àndaloon kon nag bu ñuy ñaanal bisu mag ñi rek la ñuy wax dëgg la nag ànd boo gis dana am ku nekk ci oto ci kanam oto boo ko jëndoon ay millions ñu war a rafet boo ko joxoo si fóot bi boo demee poste police bu ñu arrêté duñ ne boo oto bi kan moo ko doon dawal rek la ñuy wax dawal oto tax boobu moom am na ku jënd oto ay millions yu bari toog ca ginnaaw romb bi mu arrêté ko bëgg ku ko yóbbaale bu dee borom oto bi yóbbaale ma chauffeur bi danaa yóbbaale ma et pourtant chauffeur bi moomul oto bi de kon nag bu ñu nee kër sëñ Mor lañ koy defee rek yóbbaale na ñëpp ndax kër gi ñëpp ko moom kër gi kër Serigne Touba la ku fi ñëw rek jàpp ne kër Serigne Touba la ndax bu ñu la nee xeesu sëñ Mbàkke ne tool sëñ Mbàkke kon loolu am na lu muy wane ñuy fàttaliku ñëpp nag bi ñuy ñaanal nañ ñëpp am na ñoo xam ne yàlla dogal ne fii ci kër gi la tooga di liggéey yàlla ba suñu borom ñëw ci seen kaw ak dogalam bari na ñoo xam ne ci mbokk yi feneen lañ nekkoon ba yàlla ñëwal buuram ci ñëw ñu feebar ñu ñëw toog ci kër gi ba suñu borom ñëw ko dogalam ñëw buuram fee suturaal leen ci biir mbokk gi am na ñoo xam ne it feneen la ñu nekkoon ba yàlla dogal ñu jóge fa nekkoon ñëwaat fii ci kër gi ba ñëw doo leen xam ne ñu dëkk ci di juddoo ci kër gi ndax loolu ak mbokk ko man kon ñu ngi fàttaliku ñëpp boo liggéey rek doo matal waaye ñu fàttaliku ñi nga xam ne yàlla dogal na te démb ñoo fi nekkoon àndoon ak mag ñi fi nekkoon bokk na ci waa Nguy si waa kër maam Coon Njaay ndax maam Coon kat waay juróom ak waay juróom maam Abdou Ndiongue mu jur Sëriñ Mor ak maam yi taala mëne ñoo bokk nawet baay muy ca Kawe Diouf ak Yaasin Diouf ak Demba Diouf ca Kawe Diouf moo jur Ndoba Diouf mu jur Daawuda Diouf mu jur taala mee Yaasin Diouf moo jur Abdou Ndiongue mu jur Sëriñ Mor Demba Diouf moo jur maam Coon yal na yàlla yàggal fi bàyyi laay ñii moo nga fi deseet ci doom fee tey jii ci Nguy si moo jur yaayu Abdou Talla ñii ak yaayu Moussa Mbaye ak yaayu Mariama Sarr ak yaayu Mbaye ñaan yal na ko yàlla xaare àjjana kon kër gi ñëpp ko bokk ndax foo xool rek gis sa moroom sa mbokk toog koo benn la boo xoolee xam nga li ngeen bokk kon kër gi ñëpp ñun dañ fay nekk di ko wattu rek waaye yéen lañ fi nekkal loolu moo tax may leen bu leen nee bisimilah
mën na leen a wax moom taal moomu ndax li mu fi doon rek la fi doon te xam na fi lu mu fi xamul ndax nekk na fi jamono boo xam ne fekkiwuñ ko ba li mu fi yàlla indee ñu jóg fi dem feneen ko bàyyi ba biñ dikkee feneen ko fekkaat te gis nañ bët bu set ñu ngi sonn ci mbokk gi di xam loo xam ne xamuñu ko kon bu leen dalalee rek doy na sëkk. ni ma ko waxee foofu it noonu laa koy waxee bàyyi waa kër Baye Samba Tukulóor léegi lañ fi jóge te maam ma Samba Ndumbe ak Abdou Ndiongue ñoo bokk ndey ak baay maam ma Samba Ndumbe ak maam Modou Ndiaye it ñoo bokk ndey ak baay maam Modou Ndiaye mooy jur Baye Jib Fatou mu jur ma Abdou mi ak Adama ak Ndongo Baye Jib Fatou it moo jur Fat Ndiaye muy yaa jur sëñ Diop ñu toog sama ginnaaw ak Ablaye Ndiaye ma nekk Ndakaaru ak maam Khady Ndiaye mu jur maam ak yaay abi ndaw kon fii ab jàmbur nekku fi fii ma toog moo fi nekku woon kenn ku fi toog dana mel ni maa ngi fi ndax la muy wax moo ëpp sax li may wax kon mbokki nee na fi de ñu leen di fàttali ko nag ñoom ñëpp kër gi lu fi mës a am ñoom ñëpp dañ daan ñëw teew defar ko na mu gën a rafete ba ku ñëw xam ne lii mbokk rek ko bal ndax mbokk moo xam ne bu jàkkaarloog mbokkam da koy wan ak cofeel wan ko ne maa la gën a bëgg sax sa bopp lu mu soxla ñoom yow rek danañ ko daal bu boobaa te noonu lañu àndi woon ñoom ñëpp ba yàlla dogal la ko neex ci joom waaye pour ñuy fàttali ko it lu baax lu rafet rek lañ xam ci yow mooy gëm sëriñ bi nangoo liggéey topp ci kañ war a topp jox ko lépp nag li ñu am lépp ñu jox ko moom it lam am mu delloo leen kenn xeebu ci sa moroom ku ne naw sa moroom ba jox ko cër boo xam ne nii da ngay xam ne lii mbokk rek moo ko yelloo loolu lañ fi nekk woon ñoom ñëpp ba yàlla dogal la ko neex ci ñoom ñu leen fàttaliku nag ñoom ñëpp nag di fàttaliku Taala Ngom doon bàyyi Moodu Ngom fii la nekkoon ci kër gi ba yàlla dogal la ko neex fii ci daara ji am na ku ñu doon wax Mbay Ñëng doomi Ndate Fall ca Caaroy di jarbaatu Malick Fall fii la ko yàlla moomoon ci kër gi ak doomi Ablaye Diouf nii di sëriñ mu tuddee woon ko sëriñ nii fii la nekkoon ci kër gi moom it di sàkku ba yàlla dogal la ko neex di fàttaliku ku mel ni Ablaye Aliou Diop fii la nekkoon ci kër gi ak ku mel ni Góora Ndiaye ngelaw na fan yii ci ginnaaw nga xam ne Daaru Salaam nga defee lépp ak ku mel ni Badara Seen ak Cheikh Seen Daaru Salaam su leen sëñ Mor yóbbu woon yàgg nañ fa lool ak ku mel ni di bàyyi badd nga xam ne daf daan wax ne bis bu ma faatoo dañ ma delloo Daaru Salaam ndax fa laa liggéeyee sëñ Mor ba wàcc ma kon su ma faatoo naa dellu foofu bu tey jii fa lañ ko yóbbu ma nga tëdd kon kooku lam nekkoon gëm na ko te wóolu na ko di fàttaliku ku mel ni bàyyi góor gi ñun ak bàyyi ngóor baaba mos naa jëndub lal mu rafet lool mu di ko xool ba mu yàgg mu ne lal bi ni sama sag walaa ko yëpp muy sëriñ Mor daal di jël lal bi indil ko sëñ Mor mu xool ko di ko xool ba mu yàgg sëñ Mor lal bii sëñ Mbàkke rek laa ko yëpp daal di jël lal ba yëpp sëñ Mbàkke ma kon koo xool di xool yéene ko lu baax moom am na keneen ku muy xool jàpp ne moo ñëwoon wala te loolu mooy mbaax bu demee ci ginnaaw tuuti gis nañ benn ay jamono ñu koy jàng ci téere yi ñu wax ne ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam tegoon ndab loo xam ne saxaaba yi nga xam ne xulafaayu arbaa mu tegal leen ndab loo xam ne wenn morceau ndawal moo ca nekk ku làmb ba def ko rek puus ko sa moroom ku làmb ba def ko puus ko sa moroom ba mën ba siwaat ci ñoom ndax ku ko làmbal ne lii de bu ko Seydina Omar làmbee ne lii Seydina Aboubacar ko yeeyoo bu ko làmbee ne lii Seydina Ousmane ko yeeyoo bu ko làmbee ne lii Seydina Ali la ko yeewoo ku làmb la jox sa moroom ba wër ba siwaat fa lañ ko bàyyi kenn jël waaye koo xool ba yaakaar ne lii boo ko defalee xolam sedd moom am na keneen ku muy xool ne bu ko joxee moom it xolam sedd ñuy fàttali ko mbay ñaan ñi nga xam ne ndeysaan waxtu wii fi la ko daan fekk lii li muy tegle rek tegtal rek mooy boo ca toll war ko def ko te xam ne bis dina ñëw doo ko def waaye moom xamoon na ko ba daan def waxtu mu nekk ndeysaan mu bàyyi léppam ñëw toog ba mu jeex mu ànd ko ñun dem ñibbi ñuy fàttali ko it ku mel ni kii Baye Mass Ndiaye ak Baye Serigne Ndiaye ak Baye Yima Ndiaye doonoon ay rakki sëñ Mor ba pare doon ay taalibeem jox jébbal ko seen lépp topp ci ginnaawam di fàttali ko yëpp Baye Modou Diouf ak mbokkam ma Mbay Diouf nga xam ne fii lañ nekkoon ci kër gi nekk ak seen nijaay muy seen nijaay di seen mag di fàttali ko yëpp
ku mel ni Baye Modou Ndiaye mu nekkoon fii doon ñu wéttali yekkal penc bi lool ba yàlla mi ko fi indi woon soxla ko delluwaat ko fa mu nekkoon. di fàttali ko yëpp Baye Cheikh Ndiaye nga xam ne lu ma sax nga jàpp bu màggal jotee mu jóge jiwaalu ñëw màggal ba màggal gi jàll mu doog a dellu fu ñu dem. ñu koy fàttali ko di ñaanal ki ñu fi bàyyi muy Sukkay Ndiaye yàlla ko yàlla may fan yu gudd ak wér-gu-yaram ba mu fekk njabootu njariñu njabootam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. di fàttali ko it Masamba Ndaw ku bëggoon Sëriñ Moor la bu daan ñëw ci kër gi day mel ni ku jëm Màkka ndax cofeel ak yaakaar bu mu am ak yàqeel ak kóolute bu nekkoon ci moom ak yoo xam ne sax mënu su ko wax ci biir nit. ak ku mel ni Seydou Mbaye mi nga xam ne dafa ñëwoon ci lu wépp li nekk ci kër gi dafa doon wax ne ba ma noppee gis sama nijaay ba léegi su may gisee day mel ni moom laay gis ba fii lay wax ba tey maa ngi wax kii ba ne ko Seydou Mbaye de addi ji ba mu ji jox mu doon cuuraayum bant ba tey ji ma nga sama néeg heure bu sama xel nekkee ci moom ma taal ñaanal ko su ma noppee fay moo tax du gaaw a jeex ba tey ci paquet ma ngi ci kër gi yàlla seere na ko ëpp na ñaar fukki cuuraay ba tey ma nga sama néeg jeex waxtu bu ma toolee bu sama xel nekk ci yow damay taal rek ñaanal ko bu ma paree ci ñaan dafay cuuraay bi day jeex ba fii nii paquet baa nga sama néeg fu ma ñëw léegi sama saak ñaare ndax lor li ñu leen deseen ñaan. di fàttali ko it ku mel ni Ousseynou Ndiaye fii la nekkoon ci kër gi moo Mor Say mbokkam ñu ngi ànd dem bu sànn mu mën ko lool lewetoon lool ndeysaan baaxoon lool amoon yar ami teggin. di fàttali ko jàmbaar yoo xam ne it daf laa wax ne man di bis bu ma demee sama xel koom rek mooy sama aajo fajoon muy Saliou Ndiaye kenn ba mu jógee xel koom yéen suñu sol noonu nga wàccee àdduna noonu nga génne àdduna ba tey suñu ko sanguwul bi mu jógee xel koom suñu yére bi. ak ku mel ni Baye Njoom Diouf nekkoon mbalam gëmoon lool te xamoon li mu bëgg daan ko sonni guddi ak bëccëg. ak ku mel ni Malick Ngom bëggoon Sëriñ Moor lool doyloo ko lool am lu dox seen diggante loo xam ne mënu su ma wax ko ci ab rajo. ak ku mel ni Baye Jib Jóob nga xam ne dafa gàddaay bàyyi ay mbokkam yépp ñëw laxasaayu ànd ak Sëriñ Moor ànd ak moom ba am liggéeyam ba liggéeyam yegg mu delluwaat ci kër ga ba amatul lu mu fa téye loo xam ne war na ko mën a tee dellu si mu solaat ay dàll bu ñëwaat ci kër gi toog ba ñu yàlla dogale mu dem fekk sëriñam daf doon def bu may dem Dakar dinaa képp ku dem bi dama naan la boo demee neen nangam laa bëgg waaye yow moom dangaa xam li war ci man daal maa ngi nii rek boo demee loo wax naa ko wax mooy waajur sa jóob nii. di fàttaliku ñeneen ñoo xam ne it ci kër gi lañ nekkoon te nekkatuñ fi. di fàttaliku sama xarit ba sama mbokk ba sama mag ja ñu ngi fàttaliku ñëpp rek waaw ñu ngi fàttaliku ñëpp rek ñëpp rek ñu ngi leen di fàttaliku ku lim doo batal waaye di fàttaliku mag ñi nga xam ne it maam coon lu mu néew yeew na lu mat fukki nag ak ñaar yoo xam ne nag bu ne rek bu gàmmoo daan doon ñu it ko sëñ Mbàkke Madina ba mu fi jógee it nijaay Omar Mbay moo ko wuutu ca loola ba mu fi jógee ba tey ji nag li ñëwee fii Mbay Juuf moom Cheikh Fall moo nekk Mbuur moo ko fi indi at yépp passé mat na juróomi at moo koy indi di ñaanal it njabootu Ami Njaay ji mu fi bàyyi
yal na yàlla barkeel leen. yal na ko yàlla warale ak mbokkam ma xaritam ba muy Marème Ndiaye yal na yàlla warale leen, yal nañ bokk àjjana ci barke sëñ Mbàkke Madina. daaw naar dafa ne nañ ñaanal Soda fàttaliku ko. Soda ñëpp ko war a ñaanal, rawatina man mii nga xam ne dafa doonoon sama xarit, nu bokk lépp, mu doon sama yaay. ndax nit ki du ngeen bokk te du ngeen bokk jikko, waaye yàlla dafa am lu mu boole ñu bokk ko ma ak moom. damaa toog benn bis mu woo ma ba ma ñëw, mu yëkkati xaalis bu bari jox ma. ma ne ko waaw Marème lii nag, mu ne ma xaalis bii de sama yaay moo la ko jox. ma ne ko sama yaay ba mu ne la ak léegi ñaataat la, mu ne waaw sama xaalis bii de def na ci man lu fukki at. sama yaay jox na ma ko, yor naa xaalis bi juróomi at mu doon fee jóge. moo moo xam ne ma maam moo de bis buy takk soxna di moo ko fekkee, waaye maa ko dimbalee lii. keroog wax dëgg yàlla gis na ci man lool, mooy ma lii moo taxoon ne bu bëgg ko wax bu yàgg ba léegi maa ngi waaj nan laa la koy joxe. yàlla seere na ko. léeg-léeg ngay wax ci nit loo xam ne doo ko mën a yeggale ndax ci lu sax ci xol dafay diis, yàlla xam na ko. am waa këram dañ maa bëgg séddoo ma ba pare ñu ne ci ngay foo waxee mu ne yoway suñu séddoo. nit nag bu la tànnee ne yoway sama cër, wax dëgg yàlla bu la doy doy ndax di jëmmam rek laa amul lu paase jëmm. nit mën na laa defal lu la ci àdduna, waaye jëmm bu la ko nit joxee bu la doyut dara du la doy. te jox nañ ma seen ci amul lu may def kuréel, yàlla xam na ne dara dana fexew ma yëkkute maamam bi muy du ko yëg. waaw waaw kon nag loola kum doyut dara doyu la. yàlla leen yàlla boole ñoom ñaar ci àjjana ci barke Sëriñ Mbàkke Madina. yàlla nañ gisante seen way jur ya, yàlla dee di seenu nooflaay. dee na dafa metti ndax tukki sax dafa metti, waxuma laa dee. waaye nag xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. yàlla nee na dama sàkk dee ak dund ngir xool càmbar seeni jëf ba xam kan moo ci gën a rafetle. loolu rekk la te ñoom rafetaloon nañ lañ man lépp def nañ ko. àdduna kenn dëkku fi. yàlla leen seeni njaboot gën a gudd aw fan te dese barke bi ba mbooleem luñ tàmbali woon yàlla ko seeni njaboot àggale ci barke Cheikh Moustapha al Karim. ñun fàttaliku Abdou Sylla moom bàjjen ami ku baax te lewet te amoon lislaam amul teggin am yar, ak Alioune Ndiaye mbokkam ma moom bàjjen abi ku baax te bëgg maam Cerno la woon. ku yàlla mayoon xel mu daan taalif ay téere jëme ko ci sëriñam ba xaritam ba soppeem ba maam Cerno moom sëñ Seex Awa Balla. di fàttaliku it Baye Samba Tukulóor mi nga xam ne ab soldat la woon ci kër gi daan fi taxaw waxtu wu ne, ak Birane Jonn ñii fi jóge barki démb rek ndeysaan. yàlla ko yàlla yërëm xaare ko àjjana ci barke Sëriñ Mbàkke Madina. ñuy sant borom yi nga xam ne liggéey bi Ndakaaru la muy metti metti dañuy jóge fële ñëw ci kër ga def ko noo xam ne wax dëgg yàlla rafet na, kawe na ñor. ñëw teew yëkkati seeni alal di joxe. man ba ci dimanche bii weesu rek fii loo fekk maa ngi ñaari noo ànd war a ñëw te réunion fekk ma jóge caareen bi ma ñëwee ba ndege leer ab bi ñi ma ñëw jébbi ca safaa nga ma jaare ji ko loolaa waral mënu maa ñëw ci daayira ba. ci tiiwur gone ya ñoom lu mu xat-xat mën nañu tiiw comme ni ñuy def ñaari bu daayira amee ñoom dañuy bëri kat ñu bañ a dem, waaye ñoom tënku leen lañ bëgg xam nañ ko, li leen war xam nañ ko, ñaga ca. kon nag yàlla wutu ci seeni soxla. ku fi am aajo indi ko fi, yàlla ñuy faj aajo yàlla faj sa aajo. ku am ak tawat ak bu mën di doon, Sëriñ Tuubaa moo wax ne hamdan li munsili dana wadaa'i wa munsili sifaa'i wa dawaa'i man amara al xibaada bi duhaa'i li yadfahu bihi hamid badaa'i. sant naa yàlla mi nga xam ne day mooy aji wàcce bépp feebar, waaye yàlla mi aji wàcce feebar day moom moo wàcce saafara ak wér. kon yàlla mi nga xam ne
moo wàcce feebar sàkk wér yal na yàlla wéral cër yi yal na yàlla faj aajo yi yal na yàlla guddal fan yi ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax yëg nañ coono yi gis nañ pësteef bi nit nag amul lu dul bisam ak kilifaam ak soxlaam loo ko ci xewal mu yëg ko waaye loo ko ci jàppale mu yëg ko kon li ngeen def gis nañ ko yàlla gis na ko te man hamila saalihan fa li nafsihi waaye wa man asaa it fa alayha ndax wa maa rabbuka bi zalaamin lil abiid képp ku def lu baax sa bopp nga ko defal boo defee benn baax yàlla teg ci juróom-ñeent muy fukk mu dencal la ko boo defee safaan ba mu taxaw di la xaar boo jégaloo mu baal la boo jégaluwul mu bindal la benn lu waral loolu ak maandoom rek moo waral boo defee benn baax mu dencal la ko foo xam ne du yàq boo ñëw fekk ko te li nga xam ne moom la adduna bi kuy tukki li mu bëgg kuy dem àllaaxira moom bëggu ko boo nekkee adduna bu la neexee nga dem ba Dubaay jënd say bagage def ko ci conteneur ñu yóbbul la ko waaye àllaaxira moom nanguwut loolu bu la neexee nga jënd sa bagage ba noppi it ñu jiitu si ko ñu indil la ko àllaaxira moom du nangu moom da ngay jiital lépp boo demee fekk ko fa wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduuhu loo ko jiital boo demee fekk ko fa bu fekkoon da ngay ànd ak say jëf kon kuy faat da nga yóbbaale kaamilu alxuraan ak say xasida ak ay kurus ak cuuraay ak lépp yóbbaale waaye du la jariñ dara la lay jariñ mooy la nga jëf lu jiitu nga fiy jógee yéen gone yi toll ci jàng métier yi liñ leen di digal mooy li Modou la wax ak yéen léegi mooy bi mu yëkkati lu wax ak yéen ndax mi ngi naan laa tastaxil bi risqi israabul wara mutakaffilu risqa lasi yata'allamu yow mu toll ci jàng métier wala arabe wala français lu mën di doon nee na bul soxlawoo xaalis wërsëg bu ko soxlawoo bul la yitteel na la xam-xam rek yitteel ndax yàlla mi tax ngay jàng moom mu nga jël sa xaalis sa wërsëg bi nga war a am dencal la ko fee boo noppee dafa mel ni condamné bu dencoon rek ubbil la ko sotti la ko sa kanam te jëm nga yàkkamti jëm ci ngay jàmbat dalal rek laa tuksiri sakwa fakun mutajallidan xataa tasulu naasa annaka mun'am bul jàmbat na nga noppi di kenn ba ku la gis yaakaar nañu ne xii na doy wàññi dara manqué woogu ci mu ne bu ragal ab xiif it na nga nekk nit ku dal ku mën a muñ ab xiif ndax yàlla kat ka muy jox ab muñ kat lay jox fal hilmu laa yuxtaa liman yaxsaa tawaa bal rabbuna abdan saburan yulhimu ki nga xam ne dafa ragal ab xiif kooku du yomb ci moom mu am xam-xam ki ragal wiinaay du yomb ci moom mu am xam-xam duul xam-xam bu ñuy jàng ci téere rek waaye bokk na ca sax ngay jàng métier te lu ngay nga bëgg caa teew sa métier du gaaw mokk jigéen ñi jërë ngeen jëf soxna Daba gis nañ ñi nga àndal yow ak say gan ñëpp wax dëgg yàlla ñi ngi leen di wax dal leen jàmm gis nañ fa ngeen jóge coono yi metti na lool ñi ngi leen di sant di leen gërëm soxna Soxna Njaay gis nañ ni ngeen taxawoo sëñ bi wax dëgg yàlla sedd na xol man fa laa nekkoon dara manqué wu fa noonu la rek nit daal bu ngir dikkee da nga koy def sëy fi bopp ku ñëw fekk la ca ku dem bàyyi la ca ku ñëw fekk la ca ku dem bàyyi la ca te xam ne sa bopp ngay defal nga jàpp ne ku ñëwit yow lay defal kon jërë ngeen jëf yal na ngeen ko yàgg a teewe te li ngeen ci bëgg yéen a ko xam yal na ngeen ci yàlla defal lu kawe seen jot ci barke Sëriñ Mbàkke Madina allahumma amin ñu yëkkati kàddu yoo xam ne nag ci borom kër gi lañ ko jëme moom bi lii rek la bëggoon mooy mbokk yi ànd nekk benn jaar ci yoon wu war a jaar jëm jëmukaay bu war a jëm muy kër Sëriñ Mbàkke Madina ndax moom xoolul woon dara bëggul woon dara soxlawul woon dara ci àdduna bi ñu am ngërëmu sëriñ bi ba mu yàlla dogale maa nag Sëriñ Tuubaa ba gisatu ko dafa daal di takkaar ak laxasaayam bu ko gën a dëgër rek mu ne dara Seex Mustafaa al Karim topp ci ginnaawam ba am ci la ko ci yàlla dogal mu am ko ca muy fukki at ak juróom-ñett mu ànd ak moom di liggéey ba jot ngërëmam
ba mu demee ba gisatu ko it mu gën a feddali ak laxasaayam topp ci ginnaaw Sëriñ Mbàkke Madina ba képp ku mu xam topp na loola ci ginnaawam. ci bëccëg rek maa ngi waxtaan fële am ko dama sama bàyyi de danaa wax sëriñ Mor yow de da ngay dem ci sëriñ bi te doo ko wax ji boo demati dee na ko wax benn bis mu ñëw sëriñ Mor de maa ngi dem ci sëriñ bi mu yëkkati peñu suukar jox ko sëriñ Mor jënd beneen peñ ndax bitig la war te fii mu nekk sëriñ bi ndax mu wax teen la sëriñ Mor jënd beneen peñu suukar boole ci muy ñaar mu jaar ci geneen kër kooku yëkkati junni ne ko joxal ma ko sëriñ bi mu jënd enveloppe yëkkatiwaat beneen junni dugal ci muy ñaari junni mu dem ba ci sëriñ bi mu ne ko suukar si diwa la ko jox muy ñaari peñ mu génne enveloppe ne ko diwa la jox muy ñaari junni kooku du téye addiya du ko wàññi du ko kot dañu fay soxlaa si ay soxlay boppam ab lanti noor la woon mag yi kii da doon wax Tafa Diop ne ko waaw maam li ñu lay jox mënoo ko téye yow xaalis bi ñu lay jox ngay joxe mu ne ko waaw ku ñuy jox ngay téye mbaa bu yàggee ñaari jox luñ téye ne yow waaw ku ñuy jox ngay téye mbaa bu yàggee ña lay jox luñ téye ne yow lépp luñ ko mosaan a jox jàllale na amul benn addiya bu ko nit di jox ñu ngi fekk fii ci kër gi fekk ko fi lim fi bàyyi bi mu demee amul kenn ku war a ñëw lii de maa ko joxoon Serigne Mor lu ko nit mos a jox rek jàllale na booleeg li mu yor kon loolu moo fi nekk ba léegi Serigne ñii loolu la fi nekk loo ko jox bu doon benn juróom nga ko joxal na ko seen Ibra yàlla seere na rek jot ba tey loolu moo fi nekk rek kon ñu ngi yeesal kóllëre gi ak toxal gi ak mbokk gi ak safoo gi ak faar gi yëg nañ lépp te léeg-léeg mbir dana la wax sax na ko bëggee doo ko mën a noonu ndax jamono ji ay xat-xat yi waaye waxtu wu nekk suñu xel mu ngi ci yéen borom kër gi rek li mu bëggoon taal mais boo gisee ma laaj kii ne ko maam ëpp na ko ndax li ma waxam déet su toogoon fii mën naa wax lu raw li ma wax ndax lu mu dund ci kër gi fekke ko mu wax ko mu dugg ci am na ko li mu bëggoon daal nit ko am fulla jaar ci aw yoon mu yoonu siraatal mustaqima jàmbaar ma bëggoon di nagoo liggéey te mën a muñ tege ci yoonu jub loolu la fi nekk ba ni mu fi jógee mbokkam yi mu nekk noonu ñëpp loolu la nekkoon ak ñoom ba ni mu jógee ba ni mu fi demee bàyyi leen fi ñu sax ci ñoom ba ni ñu ko fàtt fekkee kon li ñu bëgg mooy waxtu wi nga xam ne nii gone yi ñu ngi ñëw ci suba yàlla ñu ma ci xam ne buñ sañoon oto la ñuy gaare ca xombal ku ñëw ne kër sëñ Mor laa jëm ñu dawal ba gaare dem gaare waat oto bi te kat defe nañ ne bu ca kanamee bu ñu yàlla dimbalee dina am oto dina taxaw bu soxla yàlla suñu borom xombal boo ñëwee kër sëñ Mor laa jëm ñu ba ñëw bu ñu ba fii ci bunt bi insha Allah bi yàlla na ko fekkee nag waaye dina am ñuy sant mbokki Ndeewaat yi ak Njaasaan démb la ñuy ñëw bale kër gi ba bale penc mi ba pentur ko ñëw def li ñuy def lépp jàng siyaare def ji bi yàq ñu fi dara waa Ndeewaat yi noonu lañ fi ñëwee waa Kër Mbaar léegi lañ fi jóge kon ku fi ñëw rek yëg nañ ko di ñaanal sëñ yi ba Mbàkke bi nga xam ne mooy borom kër gi yàlla ko fi yàlla yàggal yàlla ko fi yàlla yàggal ba li sëriñ Mbàkke nag de nisëroon lépp mu yeggale ko yàlla fi yàgg lool ndax bu fi yàggee mooy suñu njariñ moom lenn doo ko bëgg ci ñun ñu jaar ci yoonu siraatal mustaqim ñun lenn rek leen bëgg ci moom mooy am ngërëm moom kon yàlla na ko yàlla defal li mu bëgg ci ñun yàlla na ko am ñun li mu bëgg ci moom yàlla na ko am ñu am ngërëmam mu teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim loolu rek la baax laa jërëjëf ñu ngi lay ñaanal ci sottikukaay gii yàlla na ci yàlla defal barke yàlla na ci yàlla defal lu kawe sa njort loo ci bëgg yàlla na ci yàlla defal lu kawe sa njort te mu bett la yàlla egg foo xam ne nii foogoo ko woon yàlla bokk ci télé yi nga xam ne adduna bi ñëpp dañ koy jël di ko safoo moomoo ko ba mel ni télé yu mag yi fi nekk yëpp ba li nga ci bëgg suñu borom defal lu ci lu kawe sa njort ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina ñuy dénk yéen ñi nga xam ne ay gone ngeen te yàlla dogal ngeen dese ay waajur na ngeen leen fonk bu baax ndax man ñii fi toog tey kenn ku ne bu ne woon sa waajur la ci kër ga wax ji doo ko dégg da ngay jóg solte daal daw dem fekk ko fa
kon yéen ñi yàlla dogal ngeen di seen waajur na ngeen góorgóorlu baax a baax ci waajur yi fonk leen lu ngeen mel waajur yi la ku leen gis ba bëgg leen seen waajur yoo jiitu yéen def ci yéen lam war a def ba tax ngeen mel ni ngeen mel kon na ngeen am yërmande ci jigéen ñi di seeni waajur waaye na ngeen respecté góor ñi nga xam ne ñoo seeni waajur ku ko ci def de doo ko rëccu waajur de yàlla moo wax ne wa wasaynaa l-insaana bi waalidayhi husnan waxaat ne wala taqul lahumaa uffin wa qul lahumaa qawlan kariiman bul wax ak sa waajur sax boobu tudd baatu uff comme adduna bi yàlla dogal na gone yee ci ëpp lépp ci seen loxo la mujj kon nag gën yéen góorgóorlu te fonk waajur yi yéen ñi nga xam ne yàlla dogal na ngeen nekkoon fii ci kër gi doon fi liggéey ba yàlla dogal seen liggéey mat ci kër gi ci benn côté yëpp ngeen bàyyiwaat seen kër ñëwaat bis bii ñëw ngeen taxaw fi yëg nañ ko gis nañ fi ngeen jóge ak toor yi ngeen daj bi ngeen dikkee yéen ñëpp gis nañ di ngeen taxawee ci kër gi te moo leen war kon boog jërë ngeen jëf mënoon ngeen a dem bàyyi kër gi bañati fee jaar waaye ndokk bi leen yàlla dimbalee may leen xelum ne feekat am naa fa ñàkk ak ngërëm loo xam ne kenn mënu ma koo xañ lu fa am nekk maa ko moom xaar bu ñu delluwaat fa jëriwaat sama wàll su ngeen dikkee da ngeen dolli ko waat dong waaye fii du ngeen fi wàññeekoo ndax seen ñàkk ngeen fi liggéeyee ba am li ngeen am kon bu ngeen ñëwaatee day yokk dong kon jërë ngeen jëf ñu ngi leen di ñaanal yàlla ak yokk boo xam ne waxtu ne bu ngeen di ñëw da ngeen mën lu ngeen mënul woon ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina di ñaanal seen kilifa ngeen fi nekkoon di ànd ak moom di liggéey mu yàgg fi ngeen yàgg fee ñëw it di ko fekk kon jërë ngeen jëf bu fekkee ne am na ci keneen kuy sànni kàddu rek ñu jox ko waaye li na ci xol mi ak xel bi mënul génn yàlla seede na ko ñu ngi sant ñëpp di ñaan yàlla yal nañ ko yàgg a teewe màggal gii yàlla bu mu nekk suñu dernier màggal yal nañ ko teewe at yu bare bare bari mboolem ko fi yëkkati kàddu di jàng yal na yàlla wéral sa baat yal na yàlla wéral say cër defal leen barkeeb xasida li suñ borom di wax naan ñi nga xam ne dañuy dem di way ci borom alal yi yéen di defu leen noona ndax bu fekkoon alal ngeen di kii ngeen di wut du ngeen ñëw fii alam tara annahum fii kulli waadin yahimuuna bokku leen ci de gis kër bu rafet nga dem taxaw ci buntu bi naa asbitu suuna asliha umuri kasar xuyóori bi laa gi dayi déedéet fii ngeen ko waxee de fi ngeen ko war a waxee loolu na man doo nga soo toogal woo leen ne damaa bëgg ngeen jàngal ma leer na ma ne man ngeen a fanaan di ma jàngal bu set loolu dañuy tekki rek boo gisee base bi ak seen jàng yi ngeen fi jàng bu ngeen fayoon bii mu ñëwee mu ngeen jàng di weesu bii ngeen jàng kon nag jërë ngeen jëf gis nañ yéene ji ñu ngi leen di ñaanal yàlla waaye nag ñaanal ngeen seen bopp jërë ngeen jëf yal nañ ko yàgg a teewe ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina Adama jërë ngeen jëf Abdou Mbaye jërë ngeen jëf sëñ Diop jërëjëf fa nga jóge sore na yitte yi bari na waaye jërëjëf sëñ Maas jërëjëf sëñ bu Saar bu ngeen noppee nag ñu sant Saar ngeen beral leen seen añu seen weeru bopp ñu féete ne la ñoom xam naa ne waaw sëñ Mourou Saar jërëjëf tubaarkalla salaamaaleykum ndax bu fi am yoon dana fi man kon nañ ko ñaanal te ñu bëgg ñëwee moom doon la tax ñu jël micro bi waaye fii ba fi bëggee wax yàgg na te xam naa li ma mën a wax xam naa li ma mën a wax kon nag ñoom ñi moo tax ma jël micro bi di wax seen yéen dama doon wax bu baax a baax a baax mënuñu ko maa bëgguñu ko loolu mënu ko ñu mënte kon nag nañ ko ñaanal mu yàgg ci wér ci bàq si mbàq si kon wasalaam leen yow ñi nga àndal ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla di leen wane seen mbégte ñu ngi feeñal seen yéene nee na ñu ngi lay masawu gis nañu posture bi ni nga jànge xam na ni posture bi nga jànge nee na ñu ngi lay sant di la gërëm di taxoon ñu woone ñu gën ci wuñ ko def ngeen ci lépp ba def ci lu kawe seen jot kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla wéral seeni cër yal na yàlla barkeel leen yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen yal na ngeen dajee ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci xasida yii ngeen xam ne moom ngeen di jàng xasida nag ku ko jàng moom fas cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu ca fekk nga xam ne bénéfice la rek te xam ne loolu leen ci sëriñ bi dencal bu leen ko jox fii ci àdduna ndax bu leen ko joxee kon da ngeen di perte ndax da ngeen dem bàyyi ko fi waaye da ngeen koy dencee ba ëllëg yow ma xiyaam bu ngeen dikkee mu jox leen ko ngeen jëfandikoo ko foofu nga xam ne dara dafa doy waaye lu baax it rawatina lu baax kon nag yal na leen fi yàlla yàggal may leen wér ba yàgg leen a woo ngeen yàgg wuyu si wax leen daal seen xol sedd na lool na ngeen fu ngeen daan jaar jaarati ngeen fa rek mbaa sax fu ko féete kaw te gis nañ posté fi
ndax ab jàngkat da doon jàng ba mu yàgg mu sonn bàyyi waaye jàngkat buy jàng nga dem ba ne ko taxawal mooy la xaaral ma yeggale rawatina li mu wax léegi nga xam ne ak dégg la ndax dana jàngkat dafa mel ni escalier ni ngay yéege daa am nooy yéege waaye dafa am nooy wàcc buñ la ne wàccee rek nga bàyyee ko daanu fi suuf da nga ko yëkkati ba àgg foo xam ne nii wóor na la fii moom ab àgguwaay la boo ko fa bàyyee du daanu nga yoot ndànk wàcc ak moom li mu wax noonu la waaye moo nga ne bàyyi rek mu laat ni kar yem fa njàng ma te kon it day daal di xaw a kii waaye ñii mu ko doxale noonu la waaye noonu ak dégg la waaye nag mënta ñàkk kon jërëjëf sëriñ Modou sëñ Mor mii ak sëñ Abdou Diouf mi nga xam ne mooy suñ jëwriñ ak Abdou Mbaye mii ak sëñ Xaadim ak Malick Ndiaye ak sëñ Mbacke Ndiaye ak Abdou Karim Mëne ak jigéen ñi soxna Ndiaye mooy ñoom ñëpp ñooñu daal seen xol seet na guy ak soxna Astou Ndiaye mooy luuma ñoom ñëpp daal ñooñu seen xol seet na guy ci yéen ñu ne dajale kàddu gi ma yëkkati sama kàddu di wax waaye ñoom ñëpp ci seen tur laay wax neneen daal ñu ngi lay sant di la gërëm di la wax ne rëcc wuñu it li nga xam ne moom lañ la doon woowee ngay ñëw fii di leen ñaanal bu baax a baax